asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar baax j'espère que yéen a ngi si jàmm baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag comme ni ngeen xamee vidéo AdSense la AdSense muy AdSense mobile. léegi nag ñu ngi yemoon ci vidéo bi passé ñu ngi noonu compte AdSense Sénégal ak YouTube Sénégal voilà AdSense Sénégal affiché tout revenu yi YouTube Sénégal mooy affiché revenu yi YouTube Sénégal voilà mooy affiché revenu yi comme ni ngeen ko xamee. léegi boo xoolee suñu dernier paiement ci compte bi moo ngi nekk 155,46 euros ñu envoyé ko 21 mars bi passé comme ni ñu la ko waxoon da ngay ñëw toujours YouTube Sénégal pour gis li nga xam ne moo nekk à jour sa chaîne YouTube. ñu su bëri dañuy dugg AdSense Sénégal duñ gis ay revenu ñu ne après sama chaîne YouTube mi ngi monétiser gisuma revenu parce que yaa nga YouTube Sénégal nekkoo AdSense Sénégal yaa nga ay AdSense Sénégal nekkoo YouTube Sénégal te AdSense Sénégal pour site internet yi la comme ni ñu ko waxee ñu bàyyi ko xel voilà. léegi tey fan la ñuy ñëw dañu ñëw fii muy afficher les transactions nag boo koy def nga bàyyi xel bu baax maanaam yaa ngi YouTube Sénégal pour lim lay indil nekk li nga moo existe actuellement voilà nga bàyyi ko xel bu baax a baax c'est très important. léegi nga cliquer fii afficher les transactions léegi boo cliquer afficher les transactions léegi nii la lay ubbil léegi dina la defal ci kaw ji nga paiement transaction mun la afficher détaillé des transactions comprendre nga mu defal la toutes les transactions 3 derniers mois li loolu mooy maanaam mun nga afficher détail transactions yi mën nga afficher transactions yi nga am yëpp am nga ko mën nga afficher li nga mooy ñetti weer yi par défaut ñetti weer yi toujours la lay afficher transaction ñetti weer yi mujj yi waaw pour mu bañ a saturer. boo xoolee lii paiement bi ñu mujjee jot la moo tax toujours day am lien bu bleu lien bi da lay wan ne boo ko cliquer mu envoyé la mu ubbil la li nga xamante ni moom mooy ñu cliquer ko sax moo gën a voilà léegi boo ko cliquer li sëpp di nga mi nii da lay ubbil li nga xamante ni moom mooy détail transaction bi voilà ñu zoomé ko voilà nii lay nekk nii. dina la bindal li nga xam ne mooy date bi ñu ko def transaction bi def la numéro facturation bi comprendre nga defal la mode de paiement bi nga choisir comprendre defal la numéro de paiement bi mu ngi nii léegi mu defal la fii nag sa information personnelle ak Google et cetera defal la fii montant total bi comprendre compte yi nga xam ne ba léegi am nañ possibilité di fayee ko Western Union nga bàyyi xel Western Union ñi ko defoon bu yàgg di ko fayee ko ba léegi mën nañ koo fayee ko mais kenn mënatu koo ajouter comme mode de paiement bu bees parce que dañ koo dindi ci option mode de paiement yi mais nag ñi ko utiliser woon bu yàgg bàyyi woon ko si ba léegi AdSense bi ngi leen bàyyi ñu ciy fayeeku mais kenn mënatu ko ajouter su fekkee da ngaa bees ci AdSense voilà. virement carte tam kenn du ko ajouter chèque tam kenn du ko def voilà ngeen bàyyi ko xel voilà. compte bancaire moo valable ci AdSense fii Sénégal pour doo am benn problème ak waa AdSense voilà. léegi bu doon nag da ngay fayee ko li nga xamante ni moom mooy Western Union maanaam information Western Union fii nga koy jëlee pour mën koo yóbbu ñu dem fay la ko voilà mais bu dee compte bancaire dañ la koy envoyer direct mu dugg léegi lu ñuy def ñu génn voilà. léegi boobu mooy dernier paiement muy nii 155,46 comme lan léegi bu ñu ñëwee fii daf ñu defal fii retenu à la source du chapitre 3 revenu YouTube mooy lan mooy weer bi ñoo ngi gañe woon maanaam su ma nee weer bi nag weer bi ngay fayeeku ak weer bi nga gañe bokkul ngeen bàyyi ko xel par exemple lii ñuy fayeeku mois de mars ñu ngi ko gañe woon février voilà du 1er au 28 février liñ ci gañe moom la ñuy fay nii ci 21 mars voilà. moo ngi nekkoon li ñu si gagné mu ngi nekk 163,88 euros lañ gagné ci mois de février avant ñu koy fay nag fiscalité comme ni ngeen ko xamee leeraloon nañ ko yaakaar naa ci ay vidéo mais comme ñu ko xamul ko ba léegi dinañ ñëw ci information fiscale incha allah fiscalité yi États-Unis dafay dagg ay taxes yooyu mooy lan moo tudd ko fiscalité à la source américaine chapitre 3 loolu mooy lan mooy américains yi su fekkee da nga am seen YouTube bi di monétiser. su fekkee dafa am yow da ngaa dugal ay vidéo ak foo munti nekk ci monde bi nga dugal ay vidéo yooyu am ñu ko cliquer seetaan ko ñoo xam ne dañoo nekk États-Unis ñooñu bi ñu cliquer di seetaan sa vidéo te ñoom ñu nekk États-Unis am ay publicité yu daw foofu ñooñu seetaan naa la publicité yi li nga gañe foofu États-Unis AdSense lañ koy jël ñu dagg ci li nga xamante ni moom mooy fiscalité comprendre nga voilà bu ñu ci daggee fiscalité yooyu nag léegi moom la ñuy téye ñoom jox la li si des. léegi nag bu dee da nga am chaîne YouTube bi nekk Sénégal ñi la seetaan ñëpp seetaane la Sénégal bu weer bi dee duñ la dagg dara parce que dañuy gis ni yow gañe woo États-Unis dara kon duñ la dagg dara nekkul ni ci montant total bi nga gañe lañ lay dagg pourcentage déedéet mais ci revenu yi nga gañe États-Unis kottu ci lañ lay dagg pourcentage noonu lay demee voilà. moo tax ñu dagguñu ñu gis suñu vidéo yi ñu dugal ci chaîne bi nga xam ne moo gañe 163,88
am na ci lu ñu seetaan États-Unis loo xamante ni maanaam liñ fa gagné dagg nañ ñu si maanaam li nga xamante ni mooy 8,42 euros mu des ñu 155,46 moom la ñu fay le 21 bi passé voilà. léegi nag paiement yi bu tombeek comme ni nga ko xoon tombeek weekend mën na bañ a dugg li si ëpp mën na dem ba 5 jours et cetera loolu defoon nañ ci vidéo calendrier des paiements ku ko bëgg nga dem seetaan ko voilà. léegi li mooy transaction ñett yi yu mujj yi moom la lay defal gis nga beneen bi si topp muy weer bee passé gis nga moo nekk nii 179 beneen bi 189 voilà. léegi bu fekkee dañoo bëgg a afficher nag léegi pour mu afficher ñu lu ëpp ñetti weer yu mujj yi comprendre nga mën nañ cliquer fii. bu ñu cliquer fii ñu ne année bi yëpp lañ bëgg mu afficher ñu nga cliquer fii voilà soo cliquer fii day charger afficher la maanaam weer yi nga xam ne yëpp passé na lan nga si gagné léegi nag xam nga année bi yëpp lañ def nga gis ba léegi mu nekk 3 mois voilà 3 mois la ñuy def par défaut ñun dañ ne ko année bi yëpp mu indil ñu ba léegi 3 mois la moo tax parce que année bi ñu ngi 2024 3 mois la tolloogum ba léegi muy janvier février mars jeex na kon dafa tombé juste ak par défaut lii YouTube di def. léegi nag suñ bëggee mu indi lopp lool kon dañuy cliquer fii su doon yaa ngi décembre nga ne ko année bi yëpp 12 yëpp la lay indil mais comme ñoo ngi mars ñu ne ko année bi ñett la ñu indil parce que ñu ngi mars voilà. soo ne ko année bee jiitu wala nga ne ko maanaam toute la période depuis bi nga monétiser ba léegi wala nga personnaliser ban période nga bëgg fii ngay ñëw comprendre nga su fekkoon par exemple dañoo bëgg ne ko par exemple année précédente maanaam 2023 nga cliquer fii voilà bu ñu cliquer fii léegi bu ñu wàccee. dinañ gis ni dinañu defar paiement yu gën a sori gis nga léegi boo xoolee ñett yi ci kaw daf ko détaillé yi lay détaillé mais yeneen yi ci des daf koy tënk rek yow soo bëggee xam yi lan nga ci gagné woon yaay cliqué ci li nga mooy compte bi mu indi la lan nga ci gagné et cetera voilà. li nga bii suñ bëggee xam ñun ñooy cliqué fii waaw mu indi ñu ay détails waaw yaay cliqué daal li nga bëgg yaay cliqué gis nga voilà waaw yaay cliqué mu officiel la noonu lay demee fi nga mu officiel la ko voilà. léegi fii toutes les transactions gis nga. da nga bëgg mu indi la revenu wala paiement wala ajustement wala taxe yi comprendre nga mën nañ cliquer fii yëpp pour information rek la voilà mu indil ñu taxe ñu def année précédente amuloon taxe ñu def léegi année bi voilà léegi taxe yi fii comme calculer gu ñu 2024 gis nga defal nañu diggante 1er janvier 2024 ba 23 mars 2024 maanaam dafa gu fi calcul affiché wul dara voilà léegi. ñu ñëw bi ci kaw mu ci des muy lan affichage détaillé muy lan bu dañoo bëgg par exemple xaaral mais ñu set ñu dem transaction ba pare ñu dem transaction waaw pour mu gën a leer waaw transaction pour nga gën a comprendre ñu def fii affichage détaillé ak affichage récapitulatif détaillé mooy lan mooy daf lay indil comme nii wan la détail yëpp maanaam paiement bi ban date lañ dagg fiscalité kañ la dugg et cetera soo defee récapitulatif nag da lay indi da koy tënk rek voilà suñu defee récapitulatif ñu xool gis nga da lay tënkal affaire yi. ni nga da koy tënk voilà di nga lien paiement yaa ngi gis ni dem na da koy tënk loolu kese mooy différence quoi mais taxul du lu am importance parce que am importance dëgg mooy bu dee yow da nga benn transaction da nga bëgg xam li ñu la si dagg fiscalité wala mu am litige wala dara nga ñëw xool exactement lan moo si nekk voilà loolu lay jëriñ li si des pour information rek la nag transaction pour information mais bu dee comme compte bu mel ni nga xam ni transaction yëpp mi ngi jaar yoon yaa ngi jot say paiement normal chaque weer nga fayee ko ñu envoyé la normal amul benn litige presque sax mën nga toog un année doo fi dugg voilà kon fii partie transaction bi man mën naa toog un an du ma si dugg xool parce que amul benn problème moo tax doo xool lan la transaction bi demee parce que bu amee problème nag moom il faut nga dugg fi xool détails yi ndax envoyé nañ la ko fan lañ la ko envoyé ndax numéro compte bi nga defoon dafa am erreur amul erreur et cetera ban tur la et cetera boo amee ay modification il faut nga vérifier mais bu fekkee tout va bien fii presque doo fi am soxla waaw loolu mooy li nga xam ne moom moo si nekk léegi bu ñu ñëwaatee ba léegi paiement voilà ñoo ngi woon fii transaction kon loolu moo tax mu aj transaction léegi ban onglet moo si topp dañuy ñëw maanaam gérer les modes de paiement moo si topp voilà gérer les modes de paiement ñu cliquer ko voilà bu ñu cliquer gérer les modes de paiement gis nga affiché nañu mode de paiement mais nag fayee ko moo Western Union mais Western Union supprimé wu ma ko parce que ko supprimé mën na toog ajouté mais ñu wàcc ñu glissé voilà bi mooy mode de paiement par défaut bi muy lan muy compte bancaire voilà maa ngi ko def ci sama compte ba mi ngi jeexee 001 voilà bu fekkee ajouté nga compte bancaire nii la lay indil dina leen di tur bi nga xam ne moo nekk ci compte bancaire bi comprendre officiel la ñetti chiffres yu mujj yi ci numéro compte bancaire bi voilà defal la symbole banque bi nii institution maanaam financière bi nii la koy defal nii léegi fii modification yooyu dañu ko defal vidéo boppam boo bëggee modifier maanaam mode de paiement ak ajouté mode de paiement day am vidéo moo tax duñ fi ñëw fii pour information rek la léegi boo xoolee ñun am nañ deuxième mode de paiement lii nag nekkul yow da obligatoire da nga kaa war a am ci sa compte nga bàyyi ko xel lii parce que AdSense bu yàgg la nga bàyyi ko xel
bañ koy ubbi boobu amoon nga possibilité ajouter Western Union comme mode de paiement ñu lay envoyé virement Western Union boobu lañ ko ajouté woon di ci fayeeku ñu dem ba yàgg léegi ñu ajouté ci compte bancaire mais bi ma ajouté compte bancaire tamit supprimé wu ma Western Union bi lu tax parce que Western Union kenn mënatu koo ajouté comme mode de paiement ñi ko amoon kese ñoo ko mën di utiliser mais ku ko amul woon léegi mënatoo koo ajouté parce que dañ koo dindi ci option yi comme nag on sait jamais mën naa demaat ba soxla ko ma ne du ma ko supprimer parce que su ma ko supprimer dama ko mën a ajouté naa ko bàyyi fii mais du ma ci fayeeku voilà parce que fayeeku ma ci mooy sama deuxième option voilà mais du fii nag du comme li ma la wax rek maanaam circonstance moo ko fi bàyyi mais yow sa compte boo fi duggee doo fekk lii bii rek nga fay fekk may bañ am ko seetaan vidéo bi dugg xool gis bi Western Union mu ne ma no message gars yi dañuy gaaw ci loolu man bi ma duggee sama AdSense gisuma fa Western Union la moo tax amul Western Union wala nga xam ko noonu Western Union kese laa doon fayee ko moom kese fi nekkoon mais ma dem ba yàgg ma ajouté compte bancaire def ko mode de paiement principal bi ma dindi ko nekkatul mode principal bi mooy mode principal mooy bii lañ may fay comprendre nga mais en cas bu ma demoon tey ba banque bëggatuma utiliser ma bëgg utiliser Western Union damay supprimer fii rek banque mu deñ léegi ñu commencé waat ma fay Western Union automatiquement mooy nekk principal voilà su ma neexoon tam ma bañ ko supprimer ma dem ba yàgg gis ni tey banque bi daal bëggatuma faa fayee ko Western Union laa bëgg fayee ko damay cliquer fii damay cliquer 3 points yi def bii principal rek jeex na su ko def paiement bi ñëw weer bee di ñëw Western Union lañ ma koy fay voilà loolu tax ma bañ ko supprimer parce que supprimer du ma ko mën a ajouter waat parce que amatul voilà mode de paiement lii mooy li nga xam ne moom moo fi nekk muy mode de paiement bi nga ajouté nan la ñuy ajouté mode de paiement dinañ ci ñëw ci li nga xamante ni mooy vidéo yi ñëw insha allahu rabbi léegi ñu demaat li nga xamante ni mooy paiement parce que fii partie page bi rek lañ leen di détaillé comme ñu ngi fi paiement li fiy nekk voilà léegi bi stop mooy gérer les paramètres waaw gérer les paramètres nag moom vidéo boppam lay laaj moo tax vidéo bii di ñëw ci gérer les paramètres lañ ñëw insha allahu rabbi parce que dafa détaillé te dafa xaw a gudd te foofu ngay remplir des informations fiscales yi et cetera yu bëree bëri foofu nga koy def kon foofu dafay laaj moom vidéo boppam boo xam ni voilà dañ ko koy defal spécialement pour nga mën koo comprendre bu baax a baax kon ñu ngi lay toog rendez-vous ba vidéo bii ñëw ci gérer les paramètres jërëjëf.